am internet ñu toog ak koo xamante ni kenn dootu ko présenté ñu ci turu Bella wala Daro loolu ñu wax mu daan dem muy daanaan ku ñu daanaan Bella tey ñu ñëw fekk la ci activité lamb moom la di fi ñëw nga teew lan moo waral teewaay waaw salaamaaleykum rawatina waa Thiès ndax man dama naan boo gis nga xam jàppale suñu lépp Thiès lañu am soo gisee nag tey nga fekk ma ci làmb ji man lépp loo xam ne ma bokk ci culture Sénégal rek intéressé na rawatina nag di ko organiser bu ma jël muy nit ku am personnalité nit ku biir nit ku am classe et nit ku Modou Lo man nag li may wax rek ragal péete du xañ a wërsëg sax waaye day xañ a péete ndax day xañ a péete waaw xam nga nit ñi dañ naan ragal péete day xañ a wërsëg xañawul wërsëg wërsëg yàllaa ko yor waaye péete lay xañ loolu moo doon ko péete aywa kon Modou Lo mooy sa mbër làmb ji li muy rëy Modou Lo laa mos a supporté ci làmb daaw ba sax seetaan làmb Modou Lo laa mos a supporté ci làmb te moom laa bëgg ñëpp laa bëgg waaye nag Modou Lo mooy sama mbër man teg ci loolu la ñu xamante ndax en général ñu gisante ay nit dañuy fexe ba xamante ci loolu la ñu xamante waaw mi ngi gis ci internet bi ni bëgg naa Modou Lo moom mu def ba gis ma ba ñëw sama kër kon donc su xewlee ñu ne ay acteurs culturels muy même mu toy ni Modou Lo di ko seet si ku ne xam dérangement déplacement mooy lan ak yëpp li ñu war ñun ñëpp ñu génn mooy sargal ne ko Modou Lo teeru la ko Modou Lo parce que Modou aussi mais lu tax nga bëgg Modou Lo lu tax nga bëgg ko waaw xam nga bëggeel moom boo ko dee seet kenn xamul li tax mu bëgg ni kenn xamul li tax mu bëgg ni da ngay jàkkaarloog sa yaay sa bëgg ko te doo xam lu tax mu bëgg ko li la leer ba leer mooy bëgg nga ko li la leer ba leer mooy bëgg nga ko mais xamoo mbëggeel bi fan lay ne boo ko dem làmb sa yaram doo ko daj mais tamit ay jikko mën na laa neex ci Modou Lo dafa yaram Modou Lo dafa am personnalité Modou Lo dafa am diine Modou Lo doo ko dégg ci daray noosan kon kuy bëgg lu baax nga bëgg Modou Lo kuy bëgg nit ku baax kuy bëgg nit ku yiw ku bëgg nit koo dul dégg ci dara lu ñàkk fayda wala dara lu safaanoo war ngaa mën a bëgg loolu kuy bëgg nit ku mën a dimbali nit kuy bëgg nit ku mën a def te du ko wax nit kiy def sa yàlla rek tax kuy bëgg nit koo xam ne buy def farata rek lay def farataa koy tax a jóg war ngaa mën a bëgg Modou Lo la bu ñu waxante rek nag dëgg waaw yaa bëgg Modou Lo war ngaa mën a bëgg Modou Lo te Modou nag yooyu dafa nekk si moom te man yi ma lim nii fu mu nekk ci yow rek man dama lay sopp ndax man loolu dafa nekk si man waaw man fu mu nekk si man rek dama lay sopp parce que ñu bokk tey ñooy raxasoo ay kon d'accord ñu xam la ci Bella léegi foo tourné ñu la Daro bi fan la yóbbu waa Daro bi ndeysaan buñu ne ma Daro damay ree sax léegi ñu àdduna bépp mère Daro la ma waaye mère Daro damay romb ay pass ñu naan ma tànn Daro ma ne yàlla baax na tànn Daro ma leen yàlla baax na naa nekk tànn ci ñëpp baa yeeg mais rek ñëpp nekk seen tànn ak raaw mais xam nga rek bete dafa nekkoon loo xam ni lu waay di wuyoo da koy nuru waaw lu waay di wuyoo da koy nuru ndax comme que dañuy xeex benn affaire bëgg mu dugal ku ci nekk ca la nga nekk nuru ko ba mu ne ni dëgg la man boo dee seet ñëpp dañ naan maa ngi Papa Seck ñëpp dañ naan Ami Mbaye sama doom la Fatim sama doom la sama mbay Moussa sama doom la waaw parce que ndax rôle bi la dañoo dem ba nekk benn dafa mel ni nekk benn kon donc lu waay di wuyoo rek ñu koy nuru te nit lu muy def da ci bala moo jógee ci beneen xol di ñëw ci beneen xol nag fekk xol bi muy jógee topp ko ba mu yor bu duggee ci beneen xol boo jógee macha allah kon yow ñuy wax ay dëgg yi wax géwël du ma may sama doom dëgg du ma may sama doom géwël loolu da koy daal man géwël laa man wax ma fenn ngay géwël baay géwël tànk géwël maam géwël kumpaañ géwël wax ma fenn man géwël laa mais sama doom bu ñu dama ko koy may rôle bi ci beneen bi loolu géwël laa joué loolu géwël pour wañaate laa joué te ni ma mel noonu laa mel baaxaat man ni ma mel sama demee sama jikko la ko joué kon fa ma fekk damay defar kon damaa bëgg ñu ànd fa ma safaanoo damay boole noonu la ma yàlla li ma jox ci benn dafa kon loolu bi da nga ànd ak moom dox dafa ñëwoon man leneen loo ma jox jàpp ko loolu sama jàpp looloo ma jàpp mais ay géwël ay futu di la ndax boo dee seet léegi ñu ciy jugee ndax yàlla
garaaw nit ñi dañuy wax dañoo garaaw kii moo garaaw yàlla rek a garaaw keneen garaaw ndax gis nga dëgg dugule ñoom maa ngi ne dafa yomb li ñuy wax yëpp ay fitali la kenn ci gis sëbu kéwal sëbu géer sëbu njaago sëbu tukulóor amul ñun ñëpp a yem fa yàlla ñun ñëpp dañ naan ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah kon donc ñun ñëpp a yem fu ñu jokk te fii nag xoolal kenn du fi ñool mi ne ñool maa nga màkk ñool màkk rek la ñuy wax kon ñoo bokk Seydina Mohamed ñoo bokk yàlla ñoo bokk ay bëgg-bëgg ñoo bokk diine léegi lan mooy problème bi moo tax yàlla day def géer gi bëgg géwél bi tukulóor bi bëgg joolaa bi bëgg maabo bi yàlla ni mu riisee yàlla ak a garaaw lu ko neex li neex àndul mukk da gis nga li neex du ko boole mukk ma ànd moo xool moom jamono bi da koy xool nu mu ko neexee mu defee ko nu mu ko neexee xool lan la ci nit ba tout le temps nga gis géer bëgg géwél pourquoi géer gi demul bëgg moroom géer rek moo gën a noppale pourquoi tukulóor bi bëgg njaago bi pourquoi bëggul moroomu tukulóor rek yàlla mooy wane boppam foofu mbëggeel kenn mënu ko nag kenn mënu ko naatable te kenn xamul lan capitaine borom ma maaj dong mën ngaa maaj ba fee nga noppal lu mbëggeel doo ma dangay maaj ba doo noppal loolu macha allah mu nekk lu am solo fi toll nii Bella projet yi looy wax soppe yi mën nañ la xaar fan ak fan. man mën nañ ma xaar fépp ba sama incha allahu rabbi liggéey rek moo ma tax liggéey boo ci tolloo da ngay liggéey ndax lu dul liggéey ko gën xam nga liggéey rek moo ma ñor liggéey moo ma tax a jub te liggéey rek laay def nañ ma xaar ci lépp. nañ la xaar ci lépp ci kattanu yàlla ak baax nañ ma xaar ci lépp. tolluwaayu réew mi loo ci wax. tolluwaayu réew mi ci. ci li nga xamante ni moom moo di élection locale yi ñu jëm nga ñaax jeunesse bi waaye itam à chaque instant nga dégg rajo bi ñu ni jàpp nañ borom ñaari tur jàpp nañ ko fii jàpp nañ ko faa loolu aussi tamit war nga ci mën a wax ndax nit ñi dañ lay déglu. waaw borom ñaari man li nga ci war a wax boo ko waxee àdduna sikk la li nga ci war a wax dëgg soo ko ci waxee àdduna sikk la wala ñu ŋàññi la te gis nga nit mi ngi dund loo xam ne mënu koo nettal te natt la ci moom bu sañoon du ko mel gis nga ki drogué wu di naan di mandi di la romb nga sol sa costume bu rafet wala nga sol sa désert bu rafet bu sañoon boo lay gën yow natt bu ko yàlla teg la des fois doo romb mandi kat nga wax ak moom mu jooy ba sonn parce que li muy def neex ko waaye natt la yàlla nag moom nattoom di ko def fu mu ko neexee ak ci fu mu ko neexee mën na koo jeexal tamit saa su ko neexee gis nga mbirum góor jigéen ñi lu yàlla bëggul yeneen bi bëgg ko mu tukkal ci jamono kenn du ko cautionné fii ci Sénégal te kenn du ci ànd te kenn du ci d'accord mais nañ bàyyi yàlla mu jugé boppam nit mënut a jugé nit yàlla mi moo ñu bind moo ñu sàkk moo xam lépp dem fépp mën lépp gën ñoo maandu ci lépp moo ñu gën a maandu ci lépp te pourtant mooy borom bët bu rëy bi yàlla moo ni woon lu ci waay di def ci lu anormal damay bàyyi ba 2026 man teg carte bi ci table ñaata at ñu koy def te kenn soo yëngu yow ñu jàpp ci góor jigéen dañ cee jàpp koy jëpp garab bu naan xalaat ay seege c'est-à-dire rek lañ ci jàpp pourtant foog a woo leen woo ko woon yàlla mi ma ci xam na ko mais yàlla mi nam di leen suturaal ba 2026 mu weer nañ bàyyi yàlla jugé wala yàlla xool ban moment la leen ko war a jeexalal mu jeexal leen ko mais nit du yéene moroomam lu bon moo tax man la li nga ci war a wax boo ko ci waxee nit ñi naka leen a faral nit ñi du yéene moroomam lu ñaaw nit du yéene moroomam dee wala safaan ñoom ñi ko nekk amaana koo ci wéetaloon wax wallaay neex ko te bu sañoon ndax góor jigéen dafa metti say mbokk dañ lay xeeb sa ndey soo génnee say moroom góor la li ngay def danga koy làqatu moom ku la ko fekk la ko jëm min te danga ko teeg loolu sa jàmmal nga borom ku ci nekk danga koy ñaanal yàlla sot ñaanal ko yàlla génn ko ba pare te yàlla bu xelam demaat ci lu ñaaw te ñi nga xam ne ñoo yor doom yu ndaw yi nañ leen di aar di seetlu seen doom di topp xale yi surtout doom danga koy seetlu munoo am doom mu am 15 ans dina indi yor téléphone cher di la may xaalis nga teg sa paat pour nga mën a dimbali xale yépp ci loolu parce que tamit ñu bon ñaa ngi fi yàq ñu baax kon donc doom da nga koy seetlu doom da nga koy teg sa doom da ngay wax ak
doom dangay wax ak moom li nga xamante ni nii moom la loolu daal nañ bàyyi yoon mu def kiyam ñu ñaanal leen yàlla mu wàññi leen ndax li ñu nekk dara baax te kenn àndu ceeg ñoom Sénégal dafa naqaree waxe de dangay wax ñun dangay ànd ak ñoom kenn àndu ceeg moom ndax am na ñoo xam ni pour ñu daaw ku ne bëggoon ngaa bokk ak ñoom yaay ku ne bëggoon nga leen a jur ku ne bëggoon nga ñu nekk sa frère tey kenn bëgg ko bokk ak ñoom tey kenn bëgg ko bokk ak ñoom kon yàlla moo ñu dogalam nañu yéenante bu baax te ñaanal leen yàlla soppi leen mu du rafet bu la ñaanal gaynde yi coupe du monde ah Sénégal dañ leen di ñaanal parce que ñun ñaan rek la ñu am ay xale lañu am nañu ambition am nañu jom gëm nañu li ñuy def te fu la leen ciy jëm soo leen xoolee seen comportement bi leen gis ci topp bi ak ñu àndee ak ni seen xol yi àndee li ñuy defee di fekk léegi ay xale kese nga xam ni ñaanal leen yàlla rek a ci yàlla leen yàlla may ndam ci kaw waaw yàlla mën na lu ne de il faut jamais dire jamais lii du am yàlla mën na lu ne yàlla mën na lu ne waaye nañ leen ñaanal yàlla mar yàlla ñu gañ a France ba pare incha allah rabbi yàlla mën na ko. kan mooy sa joueur man vraiment nag man Sadio Mané Idrissa Gana Gueye parce que xam nga Sadio jox ma bëgg dafa am ay jikko yu nit war a bëgg da koo mën car macha allah yàlla dimbali ko car macha allah boo ko dégg ba pare ni muy jiitee booy yi boo ko xoolee xam ni kilifa la ba pare nangoo jël risque ci Sénégal bu méttee Sadio Mané mooy taxaw te day jël risque boo xam ni bu safaan amee mën na cee dégg ndax Sénégal moom lay gagné rek ci lay tàgg tey suba moo lay xam mais moom day jël risque ndax loolu Idrissa Gana Gueye Pape Matar Sarr man Thiès laa dëkk Pape Matar Sarr man Thiès laa dëkk Ibou Diallo bu demoon man ci sama jour la bokk Thiès la ñu dëkk waaw nañ waxam dana dëkk Thiès la ñu dëkk ak Ibrahima waaw Idrissa ñëpp laa bëgg kontaan nañ ci yow kontaan naa ba tamit yàlla leen yàlla defal jàmm mottali liggéey bi ay xale yu am ambition ngeen am la am fayda yàlla leen yàlla defal jàmm jërëjëf macha allah Bella la woon ñu jaajëfal ko bu baax a baax kontaan na ko am internet kon ñu jox leen di daje ci beneen jotaay jërë ngeen jëf